asalaamaaleykum mbokk yi tey nag xam naa foog mu am loo may dama xëyee mbégte bu doy waar dama xëyee mbégte yeewoo ko bég naa de moo tax daal tey foog mu am lu ma leen may dafa am benn laaj buy ñëw souvent di ma ko jot dafa bari muy luy aar alalu nit ñoo ngeen si lu bari tey nag comme dama xëyee mbégte moom bàyyi ma jox leen ko rek mais bala may ñëw si loolu ma leen di waxaat rek ngeen dolli ñuy ñaanal wér gudd fan ak wér ndax bu ñu fi yàggee rek bu soobee yàlla yu bëri dana leer yu bëree bëri dana leer ñuy ñaanal si yàlla dolli waat taw féex dolli wér dolli naataange si réew mi def seeni poos dara def suñu poos dara ñi ñaanit nit ñi toog xam ne réew mi fokk nit ñi toog defal ko ndax man dama gis ñu bëri ñu génn ñoo xamante ni ba ñu génnee yàgg na te gisaguma daal lu soppi seeni mbir kon nit foog mu toog wërsëg mun na ko fekk néew ma nag ñu génn ñëpp am jafe-jafe ndax nu ñu génn yàlla bind seen wërsëg foofu ñu ngi réussir mais gis naa ñu toog fii daal ñoo xamante ne réccuñu lu tax ñu toog kon nañu bàyyi xel si loolu xam ne bu jeunes yi demee réew mi danaa xarit liggéey nañu toog te sabablu yàlla foo toog mu fekk na kon loolu mooy li may njëkk a wax li si topp mooy téléphone bi aussi di leen góorgóorlu gis naa ni gars yaa ngi wax ni téléphone bi jafe na nangu naa loolu mais nag lu yomb lu baax du yomb rendez-vous yi moom da ngay incité numéro bi 77 la 318 17 50 boo incité incha allah rabbi da nga dugg 77 318 17 50 ñu ne bitim réew nag mën nañu bu ñu ma mënta jot foofu mën nañu wax xale mu jox leen numéro direct bi nga xam ne soo ñuy wootee guddi gi à partir de 21h si laay pa ndax bëccëg gi moom du ma mën jël téléphone ndax liggéey bi mais su ma woowee guddi gi nañ ma jot ñi am possibilité bind aussi te nekk fii mënuma wuy ñëpp nag loolu tax léeg-léeg may yóbbu gaa yi guddi ndax liggéey bu na ko booleeg téléphone bi moo tax ma bàyyi fi ñoo xamante ni yenn yi laajee yooyu nañ ko mën di jotali mooy 77 boo ma joxe léegi 318 17 50 bu dee ñu mën a bind te mën a bind par email mën nañu jaar si adresse email bi sambamara2004@yahoo.fr bu ñu la waaye seen laaj naa leen tontu wala ñu jaar si Facebook bi moom boo bindee Serigne Samba Ndiaye da nga gis sama compte am na messenger nga enregistré ko soo duggee si messenger bi soo bàyyee vocal ma tontu la boo bàyyee nu mu tuddati texte écrit ma tontu la kon loolu bunt la bu ñu mën a jaar ba jot ma incha allah rabbi mais li may recevoir si mbooloo ak liggéey bi may rek li may lijjanti su ma si bëggee boole ku woote mu wuyu la doota mën tal nit ñi te nag nit bu déplacé wu ba ñëw foog nga jël ko en charge loolu dafa jar a bàyyi xel mais nag kontaan naa lool bëgg naa de li may joxe nag ñaan gi liy aar alalu nit yaa xam boutique la yaa xam oto la yaa xam ak jur la bindal laxat jaakum ba mu jeex nga def ko saafara wut sungufu dimbali nga boole ko moom bis ko si bëri bi nga bëgg a aar si kàttanu yàlla na la sàmmal sa alal kooku dama ko may ñëpp ngeen partagé ko au maximum nag sa alal dana barke te dana yokk incha allah rabbi te yàlla dana ko aaral ba kenn benn yàq-yàqu du ko mën a jot ñu ngi gërëm ñëpp nag di ñaan yàlla dolli wér dolli naatange dolli jàmm si réew mi jërëjëf